sama bopp rek dëggal samay gëm-gëm samay conviction mooy xeexal dëgg xeexal sama réew représenter le peuple le bas peuple bi nga xamante ni ñu ngi koy noot njatt ko di ko sàcc bàyyi ko muy dund ndóol gu bon bàyyi ko muy xiif bàyyi ko mënul faju ñuy dee si hôpitaux yi xale yu ndaw yi amuñu pédiatre mënuñoo faju dëkk yi amuñu gynécologue amuñu ay salle d'opération rajo sax mënuñu koo def pendant ce temps mu am benn poignée de gens yoo xam si ni ñi ngi enrichir wu à coup de milliards de dollars ci ndoddu askan boobu noonu lu nu mel nag su amee suñu warugar mooy ñëw wàcc taxaw xeex ko dénoncer ko ànd ceeg askan bi comme niñ ko faral yàgg di defee et pour liy jóge fii pour sénégalais bi yeewu Sénégal nag peuple la bu yàlla may xel macha allah ba bu jugee ci mbir rek dina ko mën a faj mais pour mu jug yombul mais je pense que scandale bu toll nii alarme la parce que bu jugul maintenant les jeux seront faits. léegi benn question laay laaj muy tey ba xam yéen wàcc bi ngeen wàcc tey ba xam ne ngeen ko fas yéene continuer ba keroog ngeen am lu ngeen bëgg. De toute façon il faut qu'on mette la pression après il y a des gens qui vont s'organiser pour décider de ça quoi qu'il en soit luñ ci décider rek ñun lañ ci ànd ak ñoom mais le plus important mooy il fallait wàcc bi mu am tey bu fekkee nguur gi tiré na ci ay leçons ñu xam ne que ni tiré na ci ay leçons bu teel tiré wu ci ay leçons je suis sûr que ni gars yi jiite mouvement bi dinañ ci jël yeneen engagement ñu ànd si ak ñoom. jaajëf.